fàtte sa bàjjen Awa. bàjjen Awa ak Daba. xaru tabaski. man suñu bàjjen du ma leen jox xaru tabaski. doo leen jox xaru tabaski. non pour ma leen di jox xaru tabaski. fan nga ko teg te sa papa daan ko def. bàyyi sa papa daan ko def. déedéet sa papa la mu daan def. dama ni moom ngay continuer di ko def. dama ni du sam papa li mu daan def rek dama koy continuer di ko def. waaw. man sama ñoom bàjjen jël naa seeni doom ñuy liggéey ci entreprise. seeni doom nga wax. waaw d'accord kon ñooñu nañ jëndal seeni yaay xaru tabaski. yow li daan war sa papa yow moom da nga koy def. non non non. ankay def ko. yaay man ak sam papa duñu benn sam papa moo fi nekkoon di def loolu nekkatu fi man maa fi nekk. waaw yaa fi ne. non arrêté yaay bul dugg ci yooyu. bàyyi ma rek ak sama conviction. léegi lan nga bëgg. non fii man maay xool li ma arrangé ak li ma neex ma def ko sam papa bi mu fi nekkee mi ngi doon def lu ko arrangé man li ma waroon a def sama diggante ak samay famille def naa ko du dëgg kon génn ma ci yooyu quoi. ay li sa papa daan def non li may def man xam naa ko su ma ca yeggee incha allah dinaa ko. salaamaaleykum. aleykum salaam. soxna Mati. ah sang bi. na nga def waay. ci loo ne. alhamdulilah. macha allah naka yaram bi. naka waa dëkk ba nangu naa la. maa nga daw. wallaay wallaay kay. alhamdulilah démb ma guddee ñëw war nag. nga dëgg kañ dégg naa xale yi wax ma ko. nee na dëgg guddee ñëw. na nga def ak coono. alhamdulilah. doo fay sa papa ji nuyu di wax ak yow. kii yaay bàyyi ba nit ñi tëdd mu ñëw di rënk xanaa loolu war nga ko dégg même boo nelawee war nga dégg loolu. nga jox ubbi ko sonore bi kar mais nga jox ubbi ko parce que sa papa la. dama ni sam papa la mais dafa am heure boo xam te ni ci lañ war a seeti nit ak heure bu ñu war a seeti nit. Bonjour tout le monde. Comment vous allez? Naka suba si? Vous avez bien dormi? Alhamdulillah. Pape naka mu? Ça va, alhamdulillah. yaa ngi si jàmm baax. Ça va bien. Oumy ça va? Ça va bien. Adja naka mu nag? Ça va, alhamdulillah. yaa ngi si jàmm daal? Ça va. waaw voilà donc dama amoon benn yóbbante ah. Vous savez le boss le manager cela fait 3 jours il n'est pas présent donc xam ngeen ne dafa feebar fan yii yëpp mais malgré cela il m'a envoyé un texto pour vous remercier pour vous encourager dans la mesure où gis na fan yii yëpp liggéey bi ni ngeen ko gënee fonk ni ngeen ko gënee jàpp malgré qu'il ne soit pas là mais yéen tegg wala seen tànk d'ailleurs il a même vu que ne liggéey bi yéen ngi ci gën a nekk sax que ni ngeen ci nekk woon donc fierté boobu moom am na ko mu ne information yi xibaar yooyu naa ñëw jottali leen ko donc mu am contenté bu baax a baax donc man personnellement aussi je suis fier de vous parce que ñoo bokk liggéey bi et si le boss est content on est tous contents donc gars yi nii la ñu jàpp ci liggéey bi am parce que tamit bu ñu ko defee Sénégal bu ñu ko defal xam nga fii Sénégal ñu def ko voilà yaa ngeen jëf. kii waaw man soxna Mati. jaaxal nga ma léegi. déglu ma jaaxal nga ma léegi de. déglu ma kii bu mu ñëw yàq sunu atmosphère kii. ah bon. kii laay wax ce vieux là parce que warta ñëw. sa vieux là sa baay la. waaw d'accord sama baay la qu'importe mais warta ñëw ci kër gi fekk nit ñi tëdd mu jàpp sonnerie bi di ko bës mel ni ay nit nekkuñu ci biir kër gi. waaw man est-ce que kër jàmbur laa ñëw. sa kër nga ñëw. ndax damaa ñëw kër jàmbur nga ñëw. mais nga avisé bu la neex nga fiy ñëw. mais nga avisé booy ñëw nga avisé. nga papa man kër gi war naa fa ñëw naan allo maa ngi ñëw wala boog may leen ma reer maa ngi ñëw wala tibbal leen ma pour lan mel ni ku dem kër jàmbur man sama kër laa ñëw. père ndax borom kër gi ak man maa nàmp jox ko mu nàmp. père Mor xaw ma des gens des trucs comme ça père booy ñëw kër jàmbur da ngay jël sa téléphone. papa yow am nga defaraat de. nga woote. papa laaj nga defaraat de. papa am nga defaraat de. yow ci jikko yi bàyyi de. lan moo tax nit ñi duñu nangu dëgg. dañu xale rek. lan moo tax nit ñi jikkoy xale rek. jikkoy xale bi ndax ki nga xam ne yaa fi doon sa baay xool li mu fi wàcc lépp ci alal nga doon ko lan moo tax mënul jël jikkoy baayam. macha allah papa am nga man catuwuma la. fu ma la catoo sama bopp laa catuwuma la. catu moo ko gën a bon. ah bon. maa la wax loolu. macha allah laf cat. papa lu tax mënul ma laf cat laa wax. d'accord dama déggoo li muy wax. mu jël bëtam yi sa papa di ko teg ci li fi sama papa bàyyi. waaw man dina la catu est-ce que man dinaa la catu. laf cat père. sa làmmiñ. d'accord voilà am nga defaraat de. papa wallaay am nga. papa wàññi sa gàllaaj Mati ci kii jëm da la. ngeen koo seetaan. Mati papa am wàññi sa seetaan gàllaaj ngeen ci ko. jëm la. kii laaj na defaraat. papa wàññi sa gàllaaj ñu jam la. ok waaye man jërëjëf ndox loolu indiwuma fi man ñëwuma fi xuloo foo ma respecté ma respecté sama bopp ku ne xam ne nag weeru tabaski bi teru na gis nga kër Ibra Gueye dara amu fa soxna Mati tax chaque événement weeru tabaski bi fu teraw ma ñëw Tiwaawan wut ci lu ma ci am liggéey dama jàmm dama fi tax a ñëw ak liggéey lu ma yóbbu kër ga. li nga def sax dëgg la. waaw parce que chaque année. ah nii nga daan def. ah bi fi papam nekkee. nii nga daan defal da nga daan ñëw léegi nag bébé xam nga lu ma bëgg ah booy de xëy nga yóbbaale ko ci am. nee naa la ba tàyyi bàyyi bi fi papaam nekkee sam papa nekkatu fi man maa fi nekk. waaw yooyu taw kër gi.
après. yaay taawu kër gi da ngay jël responsabilité. après nga ni yóbbu xaw ma fan kay fan laa ko yóbbu. yóbbaale ko ci entreprise bi mu liggéey. maman nag man yaa ngi may commencé tooñ quoi. pourquoi ma koy yóbbu ci entreprise bi. man jaaxal kii lan la man ci sama entreprise. baal lan la man. doon ko planton la fay doon. ba tey. kii la non hors question. kii mënuma bokk ak moom fu may évoluer parce que kii idéem ci boppam moo arrière. Mati. maak moom bokkuñu. Mati ndokk. kii na xool lu ko indi ci kër gi nga régleel ko mu dem nuyu ma waa dëkk. waaye papa ndokk nag. vraiment papa ndokk foo ma jëlul sa entreprise. man entreprise bi fu ma fa xëy dama faa war a xëy fu ma fa xëy dama faa war a xëy ndax sama maga ko moom. sama maga ko moom de. am yàlla yi bu ñàkk yàlla yi ba ma dugg ci dëkk bi taaba lu ma am yóbbu dëkk ba waaw kay. incha allah nañ ko daan defee bu njëkk. nañ koy defee ba léegi. waaw am yàlla yi buur ñàkk yàlla yi buur. baax na. soxna Mati kii moom yàqu na. daf di xale rek ay kii doonatul xale. daf di xale rek. papa mi am na defaraat de. daf di xale rek. papa am na defaraat de soxna Mati. daf di xale rek. yaral xale bi. benn la ci papaam moo tax ak yaayam. baax na man nag gis naa ni ma tontoo baal ma dugg ci dëkk bi. waaye bu ko jàppee déedéet du ma ko jàppee déedéet bul def wallaay du ma déet ci dëkk bi laay dugg nag déedéet toogaat rek. toog fan. toogal fii ci kër gi. lu ma yóbbu dëkk ba. bu jotee ma jox la nga yóbbu comme na ma ko daan defee. ah kon baax na waaw ah loolu kañ garaawul. dinaa wax ak moom dëkkal nii rek xamoo sa bàyyi li mu fi bàyyi nga hérité ko. dinaa wax ak moom. waaw bu ñu waaye jotee maa à tout moment yaa ngi waxtaan xool lu gën a ñaawee ci famille bi papa di ko def papa xamul ndayam papa xamul bàyyam xamul lan laa doon ci bàyyam papa Beau Gosse tur bi pour lan mu yàq ko Beau Gosse lu pourquoi Beau Gosse. xale yi rek papa xale yi rek nijaay